bismillahi rahmaani rahim mbokk mi di laaj ni jaaykat bi nga xam ne dafa bari lool ay bor ndax asaka war na ko. tontu li mooy jaaykat bi bu demee ba génn asaka jot day xayma la mu yor ci marchandise xool itam li mu yor ci ay bor. bu fekkee ne li mu yor ci ay bor buñ ko génnee ci alal jam doon yaxantoo la ca des dana nisaab kon dana génne asaka. bu fekkee la ca des nag matul nisaab kon du génne asaka. nisaab nag mooy mu mën a jënd 85 grammes ci or bi ñuy wax 24 carats loolu nag ci jamono yi ci ñetti fan ci weeru décembre ci 2021 nisaab bi mi ngi toll ci 2,820,385 2,820,385 bu génnee ay borom daal ca alalam joojee muy yaxantoo la ca des bu matee lor rek dana génne asaka bu ko matul nag asaka waru ko wallahu taala alam.